asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi di jiital ci nuyoo yi gërëm bi ak cant gi yàlla sunu borom moom mi ñu mayaat wér ak wérle ba ñu mën a teew fii ci waxtu yi ni mel di wax ak yéen jëmale ko ci kàddu bi kon dinañu wéy rek di puus bu baax ci la nga xam ne moom lañ fi andi woon jamono yi yëpp te mu lëmbee réew mi lëmbee àddina si muy mbirum borom ñaari tuur yi di mbirum góor jigéen am na lu bari loo xam ni gis nañu ko ci ba noppi fa nga xam ne tey daal bëggoon naa fa taxawaat bu baax a baax mooy suñu taxawaay ñun jëmale ko ci nit ñu mel noonu suñu taxawaay jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jikkoo woo mbirum góor jigéen mooy taxawaayu yàlla mooy taxawaayu Seydina Isa Yeesu Krista jëf yi ñaaw na foo ko natt weesu na ko jëf yi bon na foo ko natt weesu na ko waaye ñun nag dafa am lu ñu gëm li ñu gëm mooy ni même góor jigéen bàkkaar la ni ki faat bakkanu doomu aadama bàkkaar la ni ki bañ a jaamu yàlla jaarale ko ci Seydina Isa Yeesu Krista bàkkaar la waaye bépp bàkkaar nag bàkkaar la rek ci kanamu yàlla buggul bàkkaar sit na bàkkaar bañ na bàkkaar waaye yàlla bëgg na bàkkaarkat téere bu sell bi nga xam ne moom la ñu gëm ñun muy téerewu Seydina Isa bi di Biibël bi daf ñuy wax ci Yowaana saar 2 aaya 17 ni yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doom ji mu am képp ngir képp ku ko gëm mën a am dund gu dul jeex ci moom bu ne yàlla dafa bëgg àddina maanaam la muy wax foofu mooy ne yàlla dafa bëgg bani aadama àddina bi muy wax mooy bani aadama yàlla dafa bëgg bani aadama te bani aadama boobu góor jigéen ñi ci lañu bokk bani aadama boobu reykatu nit ñi ci lañu bokk bani aadama boobu fenkat yi ci lañu bokk bani aadama boobu njublañ yi ci lañu bokk kon ñooñu ñëpp la yàlla bëgg ñooñu ñëpp la yàlla tënk ci mbëggeelam ba mu jaral ko mu joxe Seydina Isa mu dee ci bant bi ngir ki doon njaaloo mën a génn ay njaaloom ki doon fen mën a génn ay fenam ki doon boom mën a génn ay boom waaye it góor jigéen bi mën a génn ci mbirum góor jigéenam beneen téere yonent yàlla Ezekiel saar 17 aaya 32 yàlla mu ngi wax te la muy wax mu ngi koy tibbee ci xolam yàlla di ñu wax ni na leen biir yéen boo doomu aadama ne sama bëgg-bëgg du baakaarkat bi dee ci ay baakaaram waaye sama bëgg-bëgg mooy mu tuub ay baakaaram ba dellu si ci man yàlla aji kàttan gi mu mën a dund ndax man maay kiy dund waaw kon mbokk yi ñun bu ñu déggee kàddu yu mel noonu ñu jàpp góor jigéen bi ñu rey ko ne kon góor jigéen boobu dee na ci ay baakaaram te bu deewee ci ay baakaaram day sànku kon ñu ne teggi nañu la nga xam ne mooy bëgg-bëggu yàlla ndaxte yàlla moo ne sama bëgg-bëgg du baakaarkat bi dee ci ay baakaaram la ma bëgg kay mooy mu dégg sama kàddu mën a tuub ay baakaaram dellu si ci man ma sellal ko jaarale ko ci deretu Yeesu Krista mu sell ba mën a dund ak man kon ñun ci loolu lañu ne te lañu ne mooy di ŋàññi jëf ji te lañu ne mooy di ñaawlu jëf li waaye ca lañu ne it mooy di wax ak ña nga xam ni ñoo nekk ci jëf ju ni mel ngir ñu man ko génn dippeeku dellu si ci yàlla te yoon bi leen di delloo ci yàlla nag mooy Seydina Isa Yeesu Krista amul beneen yoon kon ñun lañu gëm mooy lañu téere bu sell bi wax mooy ni ginnaaw bi ñu nangoo Seydina Isa Yeesu Krista suñu yaram mooy dëkkuwaayu xel mu sell mi te ku wax xel mu sell gis lañ ko tafandal mooy sellaayam kon amul lenn loo xam ne bani aadama en tout cas taalibe Yeesu Krista tigi dina ko jëf muy jëf juy sobel yaramam wala jëf ju méngoowul ak la yàlla bëggoon ci yaramam ba mu koy naxasal kon nañu jàpp bu baax ma baamtuwaat ko jëf ji ñu ngi koy ñaawlu
waaye kiy jëf-jëf yi yàlla bëgg na ko ñun bëgg nañ ko te dañoo bëgg mu jot ci mbëggeelu yàlla moo tax duñ ko rey duñ ko sànni xeer duñ ko saaga waaye lañuy def mooy wax ak moom ba ci kàttanu xel mu sell mi mu mën a tuub ay bàkkaaram génn ñaawteef yooyu Seydina Isa sellal ko ak deretam mu bokk ci goowu yàlla yi te yàlla barkeel ko kon jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax jërëjëf ba beneen jataay fii di ñaan gi laata loola yàlla aar ñu te sàmm ñu kenn ku nekk ci ñun ci darajay Seydina Isa Yesu Krista.